alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala di ko ñaan mu nangul ñu suñu jaamu yàlla waaye moom borom bi subhanahu wa ta'ala mu jéggal ñu suñuy bàkkaar ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu dolli yërmandeem ak xéewalam ci yonente bi ak njobootam ak bépp saxaaba ak seeni njoboot ak bépp jullit boo xam ne fas nga yéene roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleen maa ngi ñaan yàlla mu boole ñu ci nit ñu baax ñi nga xam ne dañuy roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleen allahumma amin fii ci Al Amal TV ñoo ngi leen di nuyu waaye di delloo kenn ku nekk sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm ak salaam waaye di la ñaanal fekkee weeru koor te buñ ko fekkee yàlla nañu yàlla yombalal ba ñu def loo xam ne yàlla gërëm nañu ci biir weer koor ak lu dul biir weer koor lañu dese ci suñu dund allahumma amin mbokk yi gannaaw bi ñu waxtaanee ci tomb bi nga xam ne ay tomb yi nga xam ne mooy lii wone lan mooy koor ak naka lañu yéene koor ku woor lan la ci jublu léegi dañuy ñëw ci attey koor maanaam preuve yi nga xam ne borom bi wax na ko ci alquran ci aaya bu gàtt ñoo ngi ñaan yàlla mu yéwénal kàddu yi waaye mu def ci barke mu def ñu ñi nga xam ne dañuy sori ngistal ak déggtal mu def leen yéen ñii di déglu ñi nga xam ne da ngeen di tànn la ca gën a baax ngeen bàyyi ki wax ngeen topp li mu wax ngeen jël li ci gën a baax ngeen jëfandikoo ko allahumma amin léegi li ñuy wax ci ñaari tomb yi mooy xukumuhu attey koor wala ñu ne preuve bi annahu koor gi ngay gis de kenn du ko caaxaane waajibun ab wareef la ci jaam bi ci jullit bi tamit ndax koor waragul ab yéeféer waragul ki nga xam ne majeuragul ko amagul juróom-ñaari at te warul ki nga xam ne dafa ànd ak deretu wasin wala deretu mbaax kon mi ngi noonu ab wareef la moo tax borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi ñuy wax ci suratul baqara a'udhu billahi minash shaitani rajim ya ayyuha alladhina amanu yéen gaa yi gëm yàlla kutiba alaykum as-siyaamu faraatal nañ ci yéen ab koor kutiba yàlla faraatal na alaykum ci yéen as-siyaamu koor kama kutiba comme ni ma ko faraatalee woon alal lazina ci gaaña nga xam ne min qablikum jiitu nañ leen la'allakum ngir ngeen mën a am tattaquun taqwa ragal yàlla dafa farataal ci ñun ab koor comme ni mu ko faratalee woon ci ñi ñu jiitu woon kon du ñun la ñuy njëkk a farataal koor ngir lan mooy bu ñuy wooree ngir ñu mun a fàttaliku bàyyi ci xel ba ñu mun a amaale ragal yàlla mit ki koy ragal nag mooy ki koy gën a jege mooy yaa ngi ragal yàlla ki ko gën a sori mooy ragaloo yàlla niñ koy ragalee du ni ñuy ragalee gaynde wala jaan wala bandi agresseur déedéet yàlla mooy lii nga xam ne boo ko ragalee mooy boo wéetee yow kese doo def li nga xam ne tere na ko waaye da ngay góorgóorlu ci ay digleem nga bàyyi ay tere ngeneel bi ci nekk nag yonent bi mu ngi ciy wax mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi mu ne képp koo xam ne danga wooree weeru koor ngir gëm yàlla di ci faggu ay tiyaaba di def ay digle yàlla di bàyyi tereem yow day dañ lay jéggal say bakkaar yu jiitu léegi lan lañ du jéggale mooy li nga xam ne tuubuloo ko dafa am yoo xam ne faaw nga tuub ko comme ni ko borom bi diglee
ku mel ni ku sëy ci bëccëgu weeru koor xam nga kooku war na ko def kaa war mu woor ñaari weer yu toftalante wala mu leel juróom benn fukki miskiin wala mu goreel ab jaam kon loolu faw mu am kon man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi képp ku woor weeru koor ngir gëm yàlla waaye di ci ut tiyaaba yàlla da koy jéggal ay bakkaaram njëkk yi. léegi naka la ñuy xamee njëriñu koor ci gàttal? njëriñu koor bokk na ci dangay am ragal yàlla, ndax boo wéetee yow kese ci sa waañ bi wala ci sa frigo bi wala ci sa boutique bi pourtant mën ngaa lekk te kenn du ko yëg, waaye borom bi mi ngi lay xool, sa ragal yàlla bi moo lay tere. kon yaa ngi ni koor gi tax na ba nga am ragal yàlla. beneen njëriñ bi ci nekk mooy dangay am az-zuhdu fi dunya, dangay dëddu àddina, sa xel yépp day nekk ci li tax may woor ngir mun a bokk ci ñi dugg aljanna, ndax koor gi borom bi moo koy fayal boppam te payoor boobu limité wu ko. xam nga yenn jëf yu baax yi buñ la ko sante mooy boo defee benn dangay am fukki tiyaaba, boo wooree benn weer mën nga am tiyaaba ku woor fukki weer. waaye koor gi nga xam ne yàlla digle na ko, su ma waxee weer koor boo wooree benn dangay am tiyaaba ko am fukki weer, loolu exemple laa indi, mais koor gi dafa am aljanna spécial boo xam ne borom bi moo koy fay, dafay ubbi buntu bi mi ngi tudd rayyaan. woorkat yi la ñuy woo bésu ëllëg yowmal qiyaama, bésu penc, ñu ne ana woorkat yi ñi doon woor te yàlla tax, ñoom la ñuy woo ñu duggee ci buntu boobu. la fa nekk yàlla rek ko xam ci ay xéewal ak yërmande. kon sa koor gi tax na bi nga am ragal yàlla, tax na bi nga dëddu àddina, ndax yàlla bindeew la ngir nga des fii ci àddina, kon teel nga bàyyeeku fii ci àddina, waaye jëmm jee fi des, xel mi ak xol baa ngi ci yàlla, xel maa ngi ci payooru yàlla bi ci àllaaxira. beneen bi mooy tazkiyatu nafs, dangay setal sa bakkan ak bakkaar yi nga xam ne doomu aadama du mucc ci bakkaar, du mucc ci ayib. kon ni ngay wooree di moytu li nga xam ne moom lañ tere jullit bi ci biir weer koor ak lu dul weer koor, day tax yow sa bakkan bi day set wicc. xoolal ni ngay jàngee alxuraan, xoolal ni ngay tuddee yàlla, xoolal ni nga koy ñaane, xoolal ni ngay musloo ci biir weer koor, xoolal tal bi nga tal weeru koor, dafay setal sa bakkan. dangay nekkaat nit ku set wicc ci bakkaar, ndax weer wi weeru yërmande la, weeru goreel jaam bi la ci safar, weeru xéewal la, weeru defarwaat la. beneen ñeenteel bi mooy dangay am yërmande ci miskin yi, al asfu alal miskin alal masakin, dangay am yërmande ci ñoom. non seulement dangay fàttaliku ñoom dundin bi ñuy dund, nga xam ne ñoom mu nekk weer koor ñàkk nekk weer koor amuñu lu luñ lekk, amuñu fu ñu sol, amuñu fu ñu fanaan. kon boo wooree dana tax ba nga am yëg-yëg ci coono ñooñu ni ñuy sonne ci seeni dund ci seen biir àddina. day tax nga nemmeeku leen, nga bàyyi sa xel ci ñoom, ndax koor gi def la jàngal ci biir weer koor, jëlal sa alal bu lew te dagan nga dem dimbali ñi nga xam ne mënaluñu seen bopp, seen loxo jotul seen bopp, jotul seen ginnaaw. kon lii may na la ab yokkute ci tiyaaba, waaye jege yàlla, waaye dëdd àddina, raxas bakkaar. dina tax nga rectifié wu sa mbagg yi nga ajoon ngir xéewal bi la yàlla xéewale fii ci àddina, day tax nga wàccee ko, nga xam ne doo fi des. ñi la ëppoon alal jaar nañ fi, waaye desuñu fi. ki la gën fuuf mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, anamu jiitu nañu sallallahu alayhi wa sallam. kon fii àddina dara jaru ko fi lu dul jaamu yàlla. moo tax yàlla ne man bindeewu ma leen lu dul ngeen jaamu ma de, te jaam bi nag tamit day jaar fa ma leen wax ngeen jaar fa.
may da ngeen may jaamu te dooleen ma bokkaale te biir jaam boobu ngeen may jaamu tamit na ngeen moytu ci àq yi nga xam ne tere naa leen ko nit ki amal nga sa bopp ak àq amal nga sa njaboot àq amal nga sa borom àq mais amal nga ñi nga xam ne da ngay jëflante ak ñoom àq amal nga say dëkkandoo àq amal nga mbindeef yàlla yi àq kenn ku nekk delloo ko àqam balaa nga fay jóge kon koor gi dina tax ba sa xel dem ci lii kon mi ngi noonu nit ki koor bu ñëwee dafay defaraat nit ki raxas xol bi raxas jikko bi defaraat jikko bi jekk-jekkal ko ba mu jekk taxawal ko fi nit ku baax xol bu baax am yërmande moytu mun a jaamu yàlla mu dem waaye bu la yàlla mayee mu fekkaat la ngel la waaye la mu bàyyi woon ci yow na ko fi fekkaat xolal lislaam lu mu amee tolérance ak yërmande mooy bu demee ba weer barax lu jege tamit fa la ñuy yëkkati jëfu jaam yi yu baax yi yóbbu ko ci kaw kon léegi la koor gi defoon ci yow daaw ba ci weeru baraxlu lan fa jaamu yàlla ci diggante bi dañ koy yëkkati yóbbu la ko dencal la ko moo tax ñuy digle ay façon jaamu yàlla ci diggante bi balaa weer koor ñëw beneen bi may fàttali mooy képp koo xam ne yaa ngi leboon koor daaw gaawantul ci semaine bi nga fay ko bu fekkee man nga kaa fay balaa weer koor di ñëw muy fekkante te loolu bu ñëwee dangay woor weer wi nga xam ne moo teew waaye su ko defee beneen bi nga xaar ba mu weer wi dee après nga fayaat la nga xam ne moom nga lebon fayoor bi nag boroom xam-xam yi nee nañ boo teglee ñaari weer koor soo amee ngant moo tax wóoruloo woon ba beneen weer wi ñëw su boobaa weer bi bu paasee da ngay fay weer bi rek weer bi nga xam ne lebon nga ko bu fekkee nag sa sàggante moo tax nga bañ kaa fay ba beneen weer koor bi ñëw kon su boobaa boobu weesoo boo ko wooree ba mu weesu su boobaa bale boo koy fay bés bu nekk dangay leel kilo ak liibar ngir sàggante bi nga sàgganee ba ñaari weer koor fekkante te yow amuloo woon ngant ngir ñàkk a fay weer koor boobu bokk na kii leeral loolu mooy Cheikh Salih ibnu Fawzan kon ñi ngi noonu nañu gaawantu ñu fay bor yi nga xam ne amee nañ ko yow mi di voyage boo leboon fayal yow mi gisoon mbaax boo leboon fayal yow mi wasinoon ci weer koor boo ko leboon fayal balaa weer koor ñëw yal na yàlla yombalal ñu ci yombalal gi ñëpp kon ñu taxaw fi incha allah bi bismillah tabaraka wa taala li ci jub ci yàlla la moom moo ñu ko yombalal ba mu jub waaye li ci dëng ci ñun la yal na yàlla jéggal ñu mu may ñu tawfiq waaye mu boole ñu ci yërmandeem mu atte ñu ci yërmandeem ëllëg yawm alqiyama wa ma tawfiqi illa billah in kaana fihi sawaabun fa min allahi azza wa jal wa in kaana fihi xata'un wa zalalun wa nisyaanun wa jahalun fa min indi nafsi wa shaytaan astaghfirullaha wa atubu ilayhi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk subhanak assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh